voilà léegi rek tey dinañ wax ci ñaari pàcc wàllum wér-gu-yaram ak wàllum wér-gi-poche parce que ñoom ñaar nag ñooy ànd nit ki soo amee wér-gu-yaram te amoo wér-gi-poche maanaam poche bi dara nekku ci mënoo faj benn mbubu gàcce yow da sooyatul sa biir communauté ab cancer nga fay doon. cancer nag mooy cellules yi nga xam ne dañoo jógoon pour def lu baax dañoo wëlbatiku di gaañ loolu mooy cancer. comme tey suñu demoon ba tey suñu soldats yi war ñoo aar ñu retourné wu si ñun di guerre ak ñun kon loolu cancer la kon noonu lañ mën a misaalee cancer. kon nag yow soo nekkee tey ci benn communauté wala ci benn famille te ki woo fa dara jéemoo dara te surtout Afrique bi ñu nekk soo nekkee si famille te amoo koom yow kenn waxul say mbir fekkee góor nga ngay tëdd ka jóg ku yeewu ciipatu la kenn du la jox cër parce que koom dafa am solo doomu aadama rawatina jamono bi ñu toll nii ku am koom moom xam nga ne léppay changé naka benn président doon waxee ci benn citation naan defal tout ba am xaalis ndax soo amul xaalis saay bu ngénte ñëwee wala xew daal saay bu xew amee noo mënti toll yow la ñuy yónni nga dem jëndi ay boisson di nga ñëw séddale di nga gis sa xale boo xamante ne fekk nga juddam mu xëy ba amam yow yaay dem jëndi boisson kon mu nekk lu yéeme kon nag kon koom am na solo koom am na njëriñ bu baax a baax wér tamit am na njëriñ kon tey suñu présentation si ñaari axe yooyu lañ ciy waxtaane ñu lay ñaan nga teewlu bu baax nga ibbi xel bi bu baax ibbi dënn bi bu baax maanaam ibbi xol bi parce que liñ lay wax nii il faut nga mën a déglu ibbi xel bu baax ibbi xol bi pour mën ko dégg ndax soo ko déggee yow ambassadeur nga war a doon pour war a mën a yaatal loolu parce que ci yaatal googu nag ca la koom gi di ñëw moo tax tey dañuy wax tey ci li tubaab naan la santé durable et la richesse par les cellules souches xam naa nag ci présentation bi tey affaire njóobeen dal na ma mooy que xëy na dama xaw a coroxaan ñaari dinaa sëqat tuuti waaye ngeen jéggal ma ci loolu ndax du sama coobare xëy na sax mu bañ a am ndax su may wax super life moom damay gën a wér léegi nag kon dañuy wax ci wér gu sax ak koom bi nga xam ne li ko indi yëpp ay cellules souches ñoo ko indi léegi nag tey lan mooy cellule souche tey soo xoolee image bi lii nga gis fii mu nekk lu ron ni ci image bi lii mooy cellule lii mooy cellule souche cellule souche bii ni mooy dem ba nekk fœtus bi fœtus bi dem ba nekk bébé bi dem di màgg ba nekk jëmm ji ñu naan kii mag la léegi maintenant cër bu nekk ci biir yaramu jëmm ji ni mu ngi jóge ci cellule bi moo tax ñu koy wax cellule souche moo koy wax ñu koy wax cellule mère moo tax ñu koy wax ndeyu cellule yëpp loolu yëpp mu ngi door ci ginnaaw sëy toqantalu man niw dafa am ay walax jaan yu fa nekk ñu leen di woowee spermatozoïde yooyu nag mooy jóge ci toqantalu man niw bu góor ginnaaw buy sëy dina tollu ñaare ci 50 millions spermatozoïde ñoom walax jaan yooyu ñooy fekk ci nen bi nga xam ne moo nekk ci ku jigéen parce que jigéen su gisee mbaax benn fan bi mu ko njëkk a gis boobu lay commencé wàññe ba mu am fukki fan ak ñeent day am benn nen bu génn ci moom maanaam jigéen dafa am ñaari cër yu ñuy tuddee ovaire cër yooyu chaque weer kii day génne kële génne suñu génneendoo nag seex am parfois cellule bi su xaajoo ay seex yu nduroo am léegi nag tey ovule boobu di génn ci fukki fan ak ñeent bi su fekkante leen ndaw si sëyti ak borom këram da ngay gis tey benn ci toqantalu man yu mooy ñëw ànd ak ovule bi nii suñu àndeek ovule bi ñu ne ndaw si ëmb na léegi nag ndaw si su ëmbee li njëkk ci nit dañ koy misaal ne bokk nit day am nen léegi nen bii ci biir lii ci biir nekk jaune d'œuf bi moom mooy cellule souche yi lii yëpp nga gis ci biir mu orange moom mooy cellule souche yi moom lu ñuy wax les cellules mères mooy yaayu cellule yëpp maanaam ñi ñoo door lépp loolu moo tudd cellule souche
pour ñi nga xam ne xamuñu lan mooy cellule souche mooy cellule yi njëkk ci doomu aadama ginnaaw ba xam ne ndaw si sëy na ba war ci mën a jur doom lii mooy cellule souche da ngay gis tey nag nen bi day am ay changement yu muy def mooy nit ëmbam ci benn weer la ba juróom-ñeenti weer mën na nekk si juróom-ñaari weer wala juróom-ñetti weer mais dañ naan xale bi dafa prématuré maintenant cellules yi nga xam ne ñoo nekk nii dañuy gën di bëri ba am fu ñu toll benn groupe cellule bu ci nekk ay cër ñi ñooy nekk bopp bi ñi ñooy nekk der bi ñi ñooy nekk yax yi ñi ñooy nekk tànk yi noonu la ñuy def ba cëru nit yëpp mat su cër yëpp matee cër bii di fœtus bi day màgg di màgg ba juróom-ñeenteelu weer bi mu mat sëkk war a mën a génn ci biiru yaayam ñu ne nag tey ndaw see ngi matu ndaw si su matoo accoucher am doom moom nga gis ci image bi nii léegi nag balaa ndaw si di accoucher cellules souches yi nga xam ne ñoo door lépp dañ leen di denc fi ñu tuddee yuq maanaam ci biir yax dafa am benn ay di nga gis ndox bu nekk ci biir yax ndox boobu noonu di liquide moom la ñuy wax parfois yuq ci wolof ñun yuur lañ daan wax sax mais yuur ci bopp lay nekk yax yi si biir yax bi am na ndox ba fa nekk moom lañ tuddee yuq boobu nag njëriñ bu am solo la am ci biir yaram mooy lan yuq boobu moo nekk suñu pièce de rechange maanaam day mel ni tey nga am oto bu bees tàkk usine ba ka defaale ci pièce de rechange originale yi yow saay boo dawee ba oto bi benn organe yàqu si benn cër yàqu si soo jëlee pièce de rechange originale yi nga monté waat ko ci yow da ngay mel ni ku amaat oto bu bees kon nit moom it am na ay pièce de rechange yooyu noonu moom lañ tuddee cellule souche moom lañ tuddee yuq ci wolof moo nekk ci biir cellule nag ci wolof mooy kër-këraan léegi nag yuq bi kon njëriñam mooy bépp cër bu sooxe mu defar ko suñu biir yaram da ngay gis ki nga xam ne tey dafa damm su demee hôpital tabax rek lañ koy defal mboolem luñ ko mën a jox comme ay antibiotique comme ay antalgique maanaam paracétamol wala anticoagulant yooyu yëpp wéralul damm bi lii wéral damm bi mu ngi jóge ci yuq bi kon lii mooy wane tey yuq mooy wéral parce que da ngay gis nit ki ñu tabax su toogee diir yax boobu ñu tabaxoon day suudewu ba wér mais nag lan moo war a suude yax bi ñun ñëpp mës nañ gis ko damm mais war nañ posé wu question ne lan moo mën a suude yax bi ba yax bi delluwaat normal nit ki yoroon beeke continuer di daw su doy footballeur mu continuer di football mel ni dara dalu ko parce que kooku noonu dafa am pièce de rechange originale yu nekk ci yuq bi yoo xamante ne yax bi lañu méngool ñoom ñooy ñëw suude ko ba yax bi wér péng kon lii mooy wane ni nit yuqam moo koy wéral am na vidéo bu ma tegoon léegi rek ñu ngi naan nit dafa am pouvoir auto-guérison mooy lan nit mooy wéral boppam di nga gis nit ku am góom nekkul ne alcool be bétadine bi ñoo wéral góom bi li wéral góom bi mu ngi jóge ci yuq bi moo wéral góom bi parce que tey yuq bi mooy defar ay cellules yu méngoog der bi su ko defaree ñooñu ñooy ñëw defaraat der bi ba der bi wér péng alcool be bétadine bi dañoo ñëw pour setal pour bañ góom bi surinfecté wu maanaam infecté wu ba xam ne tey pour faj ko du wér comme nit ñuy gas ngay suul kon donc lii wéral mu ngi jóge ci yuq bi kon lii mooy wane ne nit tey lépp lu ko mën a dal ci yaramam am na système buñ ko defal boo xamante ne moo koy wéral système boobu tant que mu ngi fonctionné nit ki day wér péng mais su fonctionnement wee wàññeekoo comme ci ku jabet nit ki day wéradi ñu naan kii dafa am lu ñu tuddee maladie chronique mooy lan loo xamante ne médecine conventionnelle mu mënatu ko faj lan la lay digal danaan la jëlal ay comprimé à vie su dee jabet mu ne la jëlal ay piqûre à vie del lekk nangam ak nangam ak nangam defal régime del def sport loolu la médecine conventionnelle di wax léegi nag ngay dem ak a ñëw di def ay analyse foo toll yaa ngi def analyse di jënd ay garab di jënd insuline système boobu di defar loolu ñoom ñaanu yàlla tey nit ki wér ci diabète bi jéemuñu sax recherche loolu
parce que te nit war nañ mën a ko dimbali ba gàddaam bi mën a wér nit mën a dundaat parce que da ngay gis koo xamante ne 40 ans mu am diabète man gis naa koo xam 46 ans mu am diabète bàyyeeku carrément affaire bi commencé ko gagné parce que chaque jour mu ngi ci comprimé yi ci garab yi ak liñ leen ne bu leen ko lekk léegi loolu yëpp li ko andi mooy nit ki su diabétee yuqam day néew kàttan maanaam day wàcc ba 50% su wàccee ba 50% nag nit kooku day wéradi léegi nag kooku day piqûre à vie kon nag imaginel garab bi lay faj di garab bu chimique boo xamante ne yaa ngi koy utiliser mu am lu mu lay defaral di wàcce suukar si am lu muy gaañaale si ginnaaw moo tax da ngay gis njeexantalu diabétique dafay metti bët yi dina am problème rein yi dina am problème ak yeneen moo tax nag si lañ def taxaw seetlu ne la moo tax tey suñu yuq di wàññeeku parce que muy man di yow ak kenn xamul suñu yuq fu mu toll parce que jëwriñ bi yor wàllum santé ci àdduna bi nee na soo jëlee 100% ci ay nit 5% yi ñoo ci wér muy xale yi juddu te amuñu benn anomalie soo jëlee 25% yi dañoo am lu ñu tuddee ay maladies chroniques mooy diabète hypertension insuffisance rénale cancer ak yeneen feebar yu mu mën a tudd léegi 75% yi nag mooy yow ak man ak kenn ku ci nekk am na benn feebar bu ndaw booy sooxe mais xamoo mais du la tere liggéey du la tere doxi say soxla du la tere def dara mais yow xam nga ne am na looy sooxe kon ça veut dire que kon ñi wéré di bëri nañ 75%. léegi nag loolu yëpp lu ko andi mooy bisi njëkk ci lekk gi la li ñuy lekk ca mbay mi ba niñ koy consommer niñ koy toggee di ko lekk lépp dafa am ay produits chimiques parce que bay bi léegi rek am na ñu ciy def yoo xamante day tax tey fruits yi gën a gaaw a màgg ñun fu ñu jëm engrais ba nga xam ne bu njëkk dañ doon jël neefere mala yi wowal ko ba mu wow def ko pour li ñu jëmbat gaaw a sax lépp naturel defatuñ ko léegi ay produits lañ ciy def ak ay pesticides yooyu yëpp léegi ñun dañuy lekk mais dafa mel ni ñun ay poison léegi la ñuy lekk maanaam tey loo xamante ne ay tooke ñun la ñuy lekk kon facteur bi njëkk bi yàq suñu cellules mu ngi jóge ci li ñuy lekk beneen facteur bi mu ngi jóge ci li ñuy wax pollution mu am ñaari xeetu pollution dafa am pollution atmosphérique mooy lan saxaar yi jóge ci pot d'échappement oto yi saxaar yi jóge ci usines yi ak même ki nga xam ne mu ngi tox taxaw sowet di tox di ko muqi yow kooku mu ngi lay polluer mu ngi polluer boppam di la polluer te fumeur passif moom booboo gën a dangereux mooy yow mi nga xam ne toxoo mais ñu ngi lay toxloo rawatina tey Dakar bi di nga dugg ci oto chauffeur ba nekk ca kanam rawatina transport en commun yi chauffeur ba nekk fa di muqi yow ña toog si biir oto bi yépp mu ngi leen di polluer kooku moom su toxee ba pare sax kenn da kaa war a tàpp ne ko saawaay ñaata nga jëndee mu ne temps nga ne kaa ñu participer si fay bi parce que toxloo na la yow mi mu toxloo kon war nga fay kenn musu ko gis. beneen facteur bi mooy pollution électromagnétique muy lan onde électromagnétique yi mooy yi nga xam ne portable yi ñu ngi koy dégager antenne relais yi rajo électronique yi wifi yi yooyu yëpp ñu ngi jaar suñu yaram chaque jour chaque instant sax laay wax parce que wifi bi jóge sa dëkkandoo yow amoo wifi amoo téléphone yenn téléphone yi peut-être fixe nga yor nga ne man damay protéger wu mais sa wifi dëkkandoo mooy bëtt sa miir ñëw ba dugg sa biir kër kooku mën a bëtt sa miir ba dugg sa biir kër kooku chaque instant muy bëtt sa yaram di jàll ka dem te noonu muy jàllee mu ngi yàq say cellules souches ndànk te doo ci yëg dara yow da ngay xëy rek commencé di moo ne léegi da ngay gis léegi ay jeunes dañuy wéradi xale yi nag ñoo si gën a sonn parce que tout le temps seen cerveau ñu ngi koy agressé moo ne léegi xale yu agité ngay gis tout le temps seen cerveau yi onde électromagnétique yi ngi fi jaar ak a dem ci koo xamante ne cerveau mu ngi bees war a defaru léegi nag si ngay gis na tey ñu ne ki nga xam ne yuqam dafa fees del kooku wér na peng ki nga xam ne yuqam dafa néew wàcc ba 50% jëm suuf kooku dafa wéradi maanaam santé dafa critique ci tubaab
ci loolu nag la ay borom xam-xam def gëstu ci yuq def expérience ci benn waay vidéo bi docteur Fall am na ko waa ji xol bi presque yàqu woon na mais biñu defee expérience bi jël yuqam pikiir ko ci xol bi dañoo gis diir xol bi dafa beesaat tàkk maanaam xol bi nii la meloon mu ñëw beesaat tàkk ba mu mel ni na mu juddoo woon maanaam suñ koy wax ci tubaab moo bi maanaam xol bi dafa régénéré wu kon lii di firndeel ne nit li koy wéral nekk te mu ngi ci yuqam mais expérience bi nag pour def ko il faut nga am 37 millions de francs CFA yow mi nekk Sénégal yow mi nekk Europe peut-être dina dikk ay 50 000 euros jëm kaw waa nag yow jamono bu metti yi gisuma kuy yëkkati 37 millions naan day dem defere pour beesaraat xolam dina am koo xam danaan la bàyyil ma bàyyi ko ndono pour samay njaboot man ma dem ndànk ñu tabaxal ma ci bàmmeel bu rafet léegi nag ci la kii di docteur Frezzoli mi nga xam ne fële ci Suisse la nekk Mibel Group mu ne léegi nit ki nga xam ne yuqam wàcc na ba 50% nan lañ kuy dimbali ci ay dañoo lié nit ki mooy noyyi oxygène xëcc ko maanaam tey ci cycle naturel da ngay gis tey nit ki mooy noyyi oxygène sànni gaz carbonique garab bi noyyi gaz carbonique bi sànnil ko oxygène kon nit ak garab dañoo lié bañ naka ba moowu olof pour wax médicament dañ naan garab mooy arbre comme si tubaab kon donc si la Frezzoli ne nan lañ mën a amee ay produits yoo xamante ne dinañ ñu dimbali ba suñu yuqu nekkaat 100% te duñ fi fay 37 millions pour ñu defal ñu ko parce que ñëpp amuñu 37 millions ci ay produits yoo xamante ne ñëpp dinañ ko mën a maanaam dina accessible pour ñëpp ci la lëkkaloog nag benn labo bu nekk États-Unis ñoom ñu jox ko benn gàncax li ñuy wax antioxydant mooy labo PLT bi lëkkaloog aussi beneen labo bu nekk France ñu koy wax Isocel ñoom ñoo ko jox lii di glycoside bi moom mu def gëstu ci benn pomme bu rare pomme bu ñu tuddee Malis domestica parce que pomme dafa am ay famille maanaam ay famille pomme comme yow ni nga am ay famille pomme dafa am ay famille mais Malis domestica nag moo bokk ci famille bi gën a noble moom soo ko xaree du ñuul maanaam du oxydé wu parce que pomme soo ko xaree nga bàyyi ko tuuti rek day ñuul ñaare da ngay gis nit ku defar plat am pour yóbbul ganam pomme yi ñuul a ñuul bay bëgg a dee mais Malis domestica moom soo ko daggee moom du ñuul mu gis ne ferñeent yi nga xam ne ñoo nekk ci pomme bi dañoo baax ci doomu aadama lool parce que rien que ferñeentu tey Phytocell Malis domestica bi pomme la boo xamante ne tey day yokk wér yokk gudd fan dimbali suñuy cellule ba ñu gën a jeune dimbali même day dem sax ba sa yaram ras-ras yëpp lay dindi pomme bi moo baax day dimbali suñuy yaram ba suñuy cellule di mën a régénérer wu mu boole ci li ñuy wax extrait de cassis parce que yamul ci Malis domestica bi rek mu jëlaat benn ferñeent fruit bu ñu tuddee extrait de cassis ñu bàyyi ko ci condition yu naturel yoo xamante ne amul pesticide amul EGM mooy li ñuy wax organisme génétiquement modifié yooyu mooy EGM mu jël tey ferñeent bii nii di extrait de cassis xam ne dafa baax trop ci mboolem feebaru xel feebaru cardiaque te tam feebaru articulation ak ñi nga xam ne seen système immunitaire dafa néew kàttan mu boole ci Phytocell solar vitis bi nga xam ne moo nekk ci raisin xam ne dafa baax trop ci lépp lu ñuy wax UV mu onde électromagnétique ak lu ne sa yaram mën ko xeex mu boole ci extrait de myrtille bi nga xam ne dafa baax trop ci loo xam ne day leeral bët day dimbali nit ki ci li ñuy wax syndrome de fatigue chronique ci hémorroïde ci goutte mooy feebaru yàpp bu xonq boobu xam ne moom lañ lay tere ak mboolem tey feebaru biir problème mu infection urinaire problème mu rein yooyu yëpp tey extrait de myrtille rek da ci baax mu boole ci gliadine bi nga xam ne moo nekk ci blé boole ci cantaloupe glycoside bi nga xam ne moo nekk ci melon yii yëpp la jël seen ferñeent defar produit bii di STC 30 muy produit bu mucc ayib muy produit boo xamante ne man dama ne mooy produit du 21e siècle STC 30 dafa ñëw pour may espoir
képp ki nga xamoon am nga ay jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram parce que STC30 rek soo koy jël dina booster li ñu tuddee ce système auto-guérison ba nga xam ne tey dana am kattan ba nga mën a xeex ak mboolem xeetu feebar muy lu yéeme muy lu yéeme rien que tey STC30 mën na joxaat espoir ki nga xam ne dafa jabetoon bañ na ko tey sa gàddaam yàqu na rien que STC30 dina dimbali koo xamante ne dafa amoon hypertension wala insuffisance rénale wala AVC wala maladie cardiaque wala cancer wala tumeur wala trouble sexuel wala infécondité mooy ñi nga xam ne tey mënuñoo jur doom am na ñoo xam ne ñu ngi sëy mënuñoo am doom loolu tamit mbir moo tax mbir moomu noonu STC30 mën na ko régler ak ñi nga xam ne dañoo am hépatite virale ak ñi nga xam ne dañoo am prostatite ak ñi nga xam ne dañoo am cirrhose ak ñi nga xam ne dañoo am rhumatisme arthrose maanaam lim gi dina dem ba nee nañ ci maanaam ci 135 feebar STC30 bi mën na dimbali yaram bi ba mu xeex ak loolu ba loolu génn ci yaram bi parce que nag tey am na loo xamante ne dinañ ko leeral ci STC30 bi produit ba la boo xamante ne nekkul médicament pharmaceutique nekkul médicament boo xamante ne ca pharmacie la ne dañ ko defar ak ay produits chimiques déedéet STC30 moom complément alimentaire la boo xamante ne day dimbali yaram bi dellu fañ naan nawoon fa woon maanaam yaram bi day delloo yaram bi ca la mu mënoon parce que yaram moo am lu ñu tuddee le pouvoir d'auto-guérison maanaam day delloo yaram bi ba yaram bi mën a xeex ak loolu ba loolu génn ci yaram bi kon bu kenn jaawaat la STC30 naan major nee na garab la complément alimentaire la boo xamante ne day di yaram bi parce que sooy jël STC30 bi ay poudre la yoo xamante ne saay boo xëyee suba teel avant ngay lekk dara 2 heures de temps ñaari avant ngay lekk dara nga jël benn sachet nga sotti ko si suuf làmmañ soo ko sottee si suuf làmmañ dafa am ay sidit yu nekk foofu ñu tuddee les veines carpidiennes sidit yooyu noonu ñoom ñooy xëcc ferñeent yi nga xam ne moo nekk STC30 bi jàllale ko ci deret bi mu dem àgg ba ci yuq ba su àggee ci yuq bi nii kii nga xam ne tey da ngay gis kii yuqam 50% la nekkoon maanaam li xonq lépp mooy cellules yi dund li weex fii lépp mooy cellules yi nga xam ne amul cellule maanaam wala cellule ya dee nañ la dee nag STC30 mënu ko lijjanti la dund lay dimbali dundal leen ñooñu feesaat ba yuq bi fees del su yuq bi feesee del te neewoon nañ leen 1 plus 1 égale 2 2 fois 1 égale 2 kon nag tey ci wér péng mooy ki yuqam fees kon nit ki nga xam ne yuqam dafa néewoon kàttan moo taxoon mu wéradi ba amul cellule souche yu doy pour mën a defaraat gàddam bi ba jabetam wér kooku léegi su amee yuq bu fees del kon am na cellule yu doy yu mën a defaraat gàddaamam ba gàddaam bi mën a baax léegi nag su gàddaam bi baaxee nit ki day commencé defaraat la ñu tuddee insuline saa yu kooku kon soxlaatul insuline pharmacie parce que am na insuline naturelle kooku de su demee ca médecin am danaan su ko xoolee def glycémie à jeun def hémoglobine bi glyquée gis lépp normal sañ médecin ba sañu ko jox naan ko jëlal glucophage jëlal mixtar wala leneen di piqûre parce que nit ki wér na kon foofu lañ teg ne nit ki mën na jël STC30 ba wér neewuñu la nag STC30 moo ko wéral mais participer na ci wér bi ci naka dimbali ko ba yuqam mën a nekkaat 100% su yuqam nekkee 100% nit ki mën a wér moo tax tey ñu ne la sooy jël STC30 bi dina la may wér péng dina la may wér péng ba nga xam ne tey yow di nga mën tëb bay dawandu parce que STC30 di nga ko jël yow jigéen mi nga xam ne da nga bëgg a dindi ay peau grasse ay ras-ras wala bëggoo gaaw a màgget soo jëlee STC30 bi da lay rajeunir sa peau bi day liis sa karaw yi nag di sax extraordinaire ba mel ni karaw indo weey nag moom soxlaatul ngay pose ongle parce que sa weey dana màgg ba ngay dagg yow ba yow dootoo di nga dem sax xew ñu naan la yow sa ongle yi nga posé rafet na nga leen naturel la duñ la gëm loolu système de prospection la nag parce que nag moo tax tey produit faw nga koy ñam
soo bëggee ñeneen ñam ko. Donc yooyu yëpp la STC30 mën def si yow da lay rajeunir beesal la tàkk moo tax nga gis kii nii mu ngi daw di tëbantu parce que soo nekkee en bonne santé nag da ngay daw di tëbantu waaye soo wéradee mënoo daw bay tëbantu muy produit bu mucc ayib produit boo xamante ne tey koo ko jox doo rus ku ko ñam ko normal jël ko normal di nga gis changement bu bëri sa yaram parce que lu tax ma naan jël normal dana am ñoo xam da nga leen di jox STC30 ñu jàllal ko directement seen gémmañ mu dem ci biir bi loolu du am benn effet mais su fekkee bàyyi nga suuf làmmañ mu seey ba jeex loolu di nga toog une semaine gis changement yu bari sa yaram yi ma la wax yëpp di nga ko gis sa yaram suñu deuxième produit mooy kii naan stop aux bactéries au virus muy tamit produit bu mucc ay produit boo xamante ne tamit man moom laa tuddee drone parce que bu njëkkoon amoon na ay chars de combat ay avions de guerre pilote ba nekk fa mais léegi nit ñi ñu ngi guerre te soxlawuñu ak pilote di fa nekk dañuy yónni benn appareil bu ñu tuddee drone appareil bi dem rey ennemi bi wala mu dem filmer ennemi bi wala mu dem espionner ko léegi nag tey suñu produit bii di SICK moom laa tuddee drone parce que produit bu mucc ayib la produit boo xamante ne tey day dimbali yaram bi ba mu mën a xeex ak ci mboolem xeetu feebar yoo xamante ne bactérie moo ko andi wala virus wala parasite muy produit mu mucc ayib boo xamante ne tey mbas mi sonal ñu sax muy Covid bi produit mën na may sa yaram doole ba tey mu mën a faxas Covid bi sa biir yaram parce que tey système comme am na vidéo bu ma tegoon au début pour ñu fekkee au début système immunitaire bu sain bu normal am ay armes dernière génération système immunitaire boobu noonu lu dugg mën na ko génne kon nit dafa am lu ñu naan le pouvoir d'auto-guérison boo xamante ne tamit am na tamit système immunitaire boo xamante ne moo koy dimbali ba pouvoir d'auto-guérison boobu di gën a fonctionner léegi nag produit bi moom day dundal système immunitaire boobu noonu immunitaire bi ba mu mën a génne lépp sa yaram moo tax ñu ne tey soo koy jël problème hépatite bi nga xam ne kenn mënu ko faj dina ko raxas sa yaram ba mu set parce que hépatite doon na lu yéeme ñu bëri xamuñu hépatite mais soo xoolee 80% de la population ñu si bëri surtout les jeunes am nañ hépatite B muy nelaw si ñoom ñenn ñi xamuñu si dara ñenn ñi xam nañ si dara bañ defee dépistage parce que feebar bu yéeme la moom it paracétamol lay bañ bu bari alcool lu niin yooyu lay bañ njeexantal bi nag bëti jaune biir bu rëy kenn du ci mën dara loolu tamit médecine conventionnelle mënu ko faj mais tey soo jëlee SICK bi dina may sa système immunitaire doole boo xamante ne tey sa système immunitaire boobu dina mën a bale virus boobu sa biir yaram ak ñi nga xam ne dañoo am MST IST mooy sida ñi nga xam ne dañoo am angine amygdalite tuberculose tout chronique infection vaginale ñooñu ñëpp tey produit bii nii di SICK baax na si ñoom nan lañ koy jëlee da ngay jël benn sachet nga def ko ci ndox nga yëngal ba mu seey ba jeex nga naan ko mën nga ko def matin ak soir maanaam suba ak ngoon excusez-moi un peu suñu deuxième produit suñu troisième produit autant pour moi suñu troisième produit mooy le SCC plus wala SCC 15 wala soin du côlon côlon mën nañ ne mooy mbaax su ma juumul si olof noonu lañ ko mën a waxee maanaam lii mooy côlon maanaam njeexantalu ñam yëpp ci côlon bi la ñuy jaar pour mën a génn côlon boobu nag njeexantalu ñam yëpp di jaar ñu tuddee leen déchets su tubaab yooyu côlon boobu parfois day laaj ñu raxas ko parce que côlon bi su normalul dana ñëw ba ci estomac bi mooy biir bi su ñëwee ba ci biir bi problème am biir bi tamit am problème dana génn ba ci gémmañ ji mauvaise haleine am ak yeneen ak luñ tuddee constipation chronique parce que nit ki nga xam ne lekk na tey toog ñetti fan ñeenti fan juróomi fan génnewul déchets yi kooku candidat potentiel la boo xamante ne mën na def cancer du côlon parce que nag biir dafa jot a rax dafa mat a raxas biir il faut ñu raxas ko
moo tax Super Life defaral ñu SCC 15 bi pour mën ñu raxasal sa allo Major sa son bi dem na de Major sa son bi dem na allo muy ñëw waaw léegi ñëw na instable ok c'est bon ñëw na voilà biir dafa mat a nettoyer parce que tey da nga koy dégg sax ci conférence du docteur Fall ci par jeudi ci produit bi mu naan la biir mooy deuxième cerveau tey jii biir bokk na ci li nga xam ne daf lay dimbali nga nekk en bonne humeur maanaam ngay bég foo toll mais kiy constipé chaque jour maanaam di seere foo ko fekk day mer foo ko fekk day énervé day gaaw a mer parce que tamit imaginer rek yow jëlal ceinture rek nga takk sa biir ba mu sës doo nekk à l'aise ñàkk à l'aise boobu nag mooy bombe à retardement ngay doon 1 2 3 nga explosé léegi nag tey Super Life defal nañu produit bii di SCC 15 xam ne soo ko jëlee chaque jour yow en bonne humeur foo toll da ngay bëgg foo toll da ngay bëgg parce que da ngay desserré léegi tey yamul ci loolu day raxas deret bi ba mu set dimbali sa colon ba mu nekk en bonne santé améliorer li ñu tuddee sa système digestif soutenir sa foie ci désintoxication parce que looy naan di naan garab foie bi da ciy bokk moom mooy synthétiser yooyu yëpp foie boobu nag su yàggee day xaw a dem ba am ay xuur-xuur waa mu sonn kooku dafa laaj ñu désintoxiquer ko léegi nag comme mënuñu ko désintoxiquer mën nañ jël tey SCC 15 bi mu désintoxiquer ko ba mu jeex suñu yaram ñi nga xam ne dañoo am suukar su yéeg colon bi su normalé mën na wàcc suukar ba mu wàcc ñi nga xam ne dañoo am poids colon bi mën na leen jeexal ba ñu jeex tàkk muy donc produit aussi bu mucc ayib produit boo xamante ne tey képp ku ko jël da nga gis loo xamante ni génn sa biir da nga naan nax lii sama biir la génnoon benn sachet ngay jël balaa ngay tëdd nga def ko ci kaasu ndox yëngal ko ba mu seey nga naan ko gis nga soo yeewoo lay génn sa biir yow da nga ne ndax lii man sama biir la nekkoon réellement et que journée boobu nag dina nekk sa meilleure journée si journée yooyu dund yépp parce que da ngay kii foo tool da ngay xàppi mer bu bëri doot la topp léegi nag 4e produit mooy la SNC di produit bu mucc ay boo xamante ne produit boo xamante ne tey moom tey neer yee ko tax a jóg tey moo tax tey képp ki nga xam ne dafa am problème mu neer ak yooyu yëpp mën nga jël SNC bi baax na trop ñëpp ñi nga xam ne tamit dañoo am problème AVC problème cardiaque problème mu naax ñi nga xam ne seen muscle yi mënul tee bu baax ñi nga xam ne dañoo am lu ñu tuddee rétinopathie diabétique cataracte myasthénie ñooñu ñëpp tey glaucome ñooñu ñëpp mën nañ jël produit bi nii ak ñi nga xam ne dañoo bëgg seen xel gën a neex ñu mën a capter conférence Super Life ak xaalis bi ñu war a calculer suñu jugee Super Life ñun ñëpp mën nañ jël SNC bi muy produit bu mucc ayib boo xam ne da nga koy jël suba ak ngoon benn sachet ngay dajji nga sotti ko sa kaw làmmañ naan ndox bu bari nga def ko matin ak soir maanaam suba ak ngoon kon donc loolu mooy tey produit yi ma fi doon partagé muy suñu produit phare yi nga xam ne ni moom la ñu Super Life indil di ay produits yu mucc ayib di ay produits yoo xamante ne tey képp ku koy consommer di nga am wér ak wérle waaw jamono ñu toll nii képp ku amul wér nag di nga sonn lool sa poche dina sonn lool su fekkee sax sa poche ba am na dara suñu produit nag am nañ ay lijaasa yu wér ñu tuddee leen ay certification lijaasa yooyu noonu moo nekk nii muy ay certification yu wóor am ñi nga xam ne xam nañ liy certification mooy luy wéral ne produit bi baax na liy wéral ne suñu produit bi baax na tey moo nekk nii lii mooy lijaasa yi am yëpp ba ci xalal mooy ñun ñi nga xam ne jullit lañ lijaasa bi nga xam ne moo war a firndeel ne ñun war nañ mën a consommer produit bi amul lenn loo xamante ne suñu diine tere na ko muy ay produit yu wér am nañ ci témoignage yu bari am nañ nit koo xamante ne tey mënuloon am doom jël na ko am doom 8 ans de mariage jël produit bi 2 boîtes am doom man mi am naa ci cas koo xamante ne toog na diir gisul ay réglam mu jël produit bi 4 jours mu commencé gis réglam ñu teg ci weer mu ëmb dellu ñibbi dëkkam muy Cap-Vert xaw ma nu mujjee nag
comme laa ngi dégganteew ñu ko moom man bondee laa xam rek ak botarde waaw ya ci des mënu ma ko nag waaw nit am na si jabet bu wér kon donc tey moo tax suñu produit yu wér la loolu moo doon suñu première partie wu conférence ci wàllum wér-gi-yaram parce que newoon naa la si njëlbeen dinaa wax ak yow ci wàllum wér-gi-yaram ak wàllum wér-gi poche léegi nag wàllum wér-gi-yaram bi jeex na ni léegi nag dañuy ñëw ci wàllum wér-gi poche maanaam yow nan nga mën a génnee ci monde moderne bi xam ne tar na trop tar na ci ñu bari monde moderne mooy lan mooy jamono bii ñu nekk jamono bu tar la jamono joo xamante ne tey kenn talatul kenn lan moo ko waral mooy koom bi moo mel ni lu nekk ci benn balance ñenn ñoo ko am di dund xàppi ñeneen ñi amuñu ko te nag nit ki soo amee wér war nga tal am léegi nag ci côté boobu nag la ñuy wax mooy lan nan nga mën a amee wér gi poche super life gannaaw ba mu la super life joxe ay produit nga am wér gi yaram maanaam tey dafa am lu bees lu xew mooy mën nga toog sa kër di am xaalis nekkul ne léegi da ngay am diplôme dem ci bureau di yéeg ko wàcc ñenn ñi di njëkkante njaganjaay fii ñenn ñi buuxante fii stress beeg liggéey beeg yooyu yëpp kon nag tey dañuy ñëw ci deuxième partie bi benn tuuti ma naan tuuti voilà njóobee ni moom ñoo bëgg a yóbbu sama baat bi waaye duma leen ko may parce que ak super life tout est possible léegi nag tey ñun super life maanaam képp ku jënd produit bi yow mi ñu invité tey soo jëndee produit bi mën nga nekk ambassadeur super life comme Massamba ak docteur Fall ak Marème ak ñëpp maanaam yow yaay représenté super life kon nag tey suñu mission lan la mooy tey super life dafa ñëw pour dimbali nit ñi ci wàllum wér ak wérle maanaam ci wàllum wér-gu-yaram ak wér-gu poche ci ay produits yoo xamante ne nag ay boroom xam-xam ñoo ko gëstu saytu ko ba mu leer super life tegal ñu benn plateforme soo déggee plateforme mooy lan mooy comme yow WhatsApp yaa ngi ko dugg di waxtaan loolu plateforme la soo demee Jumia loolu plateforme la yow mën nga fa dugg nga jënd wala nga dugg fa nga nekk distributrice wala distributeur voilà maa ngi jégalu tuuti appel la woon voilà maanaam tey soo déggee ñu ne plateforme mooy comme Jumia comme Amazon maanaam ñooñu ay plateforme la yoo xamante ne dañuy def njënd ak njaay mais yow su la neexee wut fa benn compte boo xamante ne yow da ngay jaay tamit ay produits ngay am ay commission mooy produit bu suñu soo dimbalee ñooñu ba ñu jaay produit bi ñu jox la sa wàll la donc tey super life moom tamit dafa teg benn plateforme boo xamante ne yow da nga mel ni da nga am sa entreprise bopp sa biir kër saay bu produit bi jaree te mu jàll si yow sa kàddu super life fay na la maanaam diw ñam naa produit bi sama taux changé na ci maa ngi leer nañ di nas na si lan moo waral lii benn produit bu mucc ayib bu ñu tuddee STC 30 na laay def ba am ci danga may jox sa carte d'identité ak sa numéro ak 80 000 wala 50 000 ma jëndal la jox la nga am yow te bureau en ligne parce que si jamono boobu lañ nekk ñëppay connecté wu léegi gannaaw ñëppay connecté wu yow nag kon ñooñu ñëpp tey di connecté wu kenn ku ci nekk yow connexion bi ngay connecté wu ak sa téléphone war na la jural dara parce que da ngay gis ku jënd téléphone 300 000 400 000 te du ko andil dara ci koom jamono ñu toll nii su fekkee da nga yor téléphone Android mooy téléphone intelligent yi xam ne mu ngi commencé jar ci 30 000
ba 600 000 ba 1 million téléphone bi su la mënul jural 100 francs par jour sànnil téléphone bi voilà maa ngi jégalu tuuti léegi nag tey loolu mooy tey lu ma mënoon expliquer tuuti pour nit ki comprendre lan moo la indi fii ki ñu invité fii te xamul lu tax ñu invité la mooy dañoo yor ay produit mucc ay produit mën nga ko utiliser nga am wér soo amee wér nag mën nga am wér gi poche tamit mën nga toog sa kër su fekkee ne yaa ngi liggéey nga am lu ñu tuddee beneen liggéey boo xamante ne 2 heures temps nga ci def par jour mu lay jural xaalis parce que li ñuy def liggéey la toog di wax ba mar ak suñu temps loolu liggéey la loolu donc yow soo koy léegi nag li gën a neex ci ñenn ñi ñoom duñu wax ba mar duñu présenté yow da ngay invité ay nit rek koo invité mu dugg jënd ay produits yow ñu fay la réseau boobu soo leen dimbalee encouragé leen ñoom ñuy gën a yokk yow chaque jour ngay am koom noonu donc la léegi nag kii di Lay Tekken moom moo teg Super Live mu ne nag tey ñu ngi ci ère boo xamante ne ña daan def vente direct nekk te defuñu woon vente direct kii def vente direct dëgg mooy Super Live Super Live mooy def vente direct parce que dañoo am méthode système boo xamante ne bu wóor boo xamante ne tey nit ki chaque jour mën na am xaalis joni joni léegi nag tey nan nga mën a amee comme Super Live pour nga bokk Super Live faw nga jënd benn pack soit nga jël benn pack starter wala star wala suprême wala super loolu mooy nan tey ji su fekkee da nga jël pack starter mooy yow investir nga Super Live 50 000 ñu jaay la benn boîte STC30 nga am 50 points léegi suñu la jaayee benn boîte STC30 yow nekk nga membre Super Live su fekkee nag yow jënd nga ñaari boîte STC30 à 80 000 yow ñu tuddee la membre star su fekkee jënd nga 10 boîtes STC30 380 000 lay jar yow ñu tuddee la membre suprême plus parce que grade yi nag dafa am solo ku ci nekk li nga investir ca maqaam boobu lañ lay fayee ci loolu lañ lay fayee ki nga xam ne nag dafa jël pack bu super à 750 000 francs CFA ñu jox la 22 boîtes STC30 produit nag li koy yóbbu mën na dem fu ne mën nañ ko jàllale fu ne soit par DHL lay ñëwee fii Sénégal mais ay GP lépp mën na yóbbu produit mën na wër àdduna bi su fekkee da nga jël pack bu starter may nañ la 60 jours pour nga upgrade def grade bu la neex su fekkee da nga jël pack bu star may nañ la 90 jours pour nga upgrade su fekkee da nga jël pack bu suprême plus may nañ la 120 jours su fekkee da nga jël pack bu super may nañ la yow maanaam yow amoo diir yow yaa plafonné léegi nag Super Live dina la fay ba si 5 niveau naka lañ lay fayee yow su fekkee ne jël nga pack bu starter maanaam bu 50 000 nga consommer say produit wala nga jaay ko soo ko jaayee bénéfice beeg sa xaalis day dellu si yow doo ko jox waa Super Live nga invité sa ñeenti xarit kese parce que nag nit ki nga xam ne mu ngi bëgg a démarrer affaire bu bees képp kuy dugg Super Live considérer sa bopp comme benn auto entrepreneur yow sa bopp moo la fi tax a toog ñun dañ lay jàppale pour sa entreprise gën a dem mais yow yaay liggéey yow yaay def effort pour sa entreprise dem mooy nit ki ne nag auto entrepreneur la te amul ñeenti nit yoo xamante ne mën na leen dugal Super Live kooku war na xoolaat boppam léegi nag soo amee ñeenti nit kese yoo invité ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 7500 ki si topp jël pack bu star ñu fay la 9000 ki si topp jël pack bu suprême plus ñu fay la 18000 ki si topp jël pack bu super ñu fay la 24000 donc imaginez chaque jour kenn dugg sa réseau jël pack bu super nga am 24000 en 10 jours mën nga am 240000 am na ñoo xam ne amuñu loolu salaire par fin du mois ak coono bi ñuy daj yëpp léegi su fekkee da nga jël pack bu star mooy ñu duggee 80000 nga invité sa ñeenti xarit ki njëkk ñëw jël pack bu star ñu fay la 9000 ki si topp jël pack bu star ñu fay la 18000 ki si topp jël pack bu suprême plus ñu fay la 36000 ki si topp jël pack bu super ñu fay la 48000 francs CFA donc imaginez ci benn semaine nga dugal 10 personnes yu duggee starter am nga 90000 cash loolu mooy li ñu lay joxagum nga taxam ci en attendant
su fekkee nag 10 stars dugg nañ sa réseau am nga 180 000 booleeg sa salaire am na fu mën a dugg wala nga am 10 personnes yu duggee Suprême Plus am nga 360 000 en une semaine wala en 10 jours wala en 1 mois loolu dooli ko salaire su fekkee yaa ngi liggéey su fekkee nag 10 super dugg nañ am nga 480 000 le mois te super live joni lay fay par jour tey soo dugalee nit tey mu fay la tey su fekkee nag jël nga pack bu Suprême Plus nga invité sa ñeent xarit ja tamit ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 9 000 ki stop jël pack bu star ñu fay la 18 000 ki stop jël pack bu Suprême Plus ñu fay la 105 000 ki stop jël pack bu super ñu fay la 96 000 francs CFA kon nag imaginez yow chaque jour nga dugal benn starter am 9 000 chaque jour nga dugal benn star am 18 000 chaque jour nga dugal benn Suprême Plus am 105 000 chaque jour nga dugal benn super am 96 000 ngay def rythme boobu di def rythme boobu yow kon chaque 10 jours presque mën nga am 400 000 par 10 jours parce que ñu bëri nag dañuy dugal benn nit ñaari nit bàyyi dugal ay nit yow chaque jour dugalal ay nit chaque semaine dugalal ay nit chaque weer dugalal ay nit yow yaay xool ban rythme nga bëgg a liggéeyee fii kenn du la imposer rythme mais dañ lay wax ban rythme nga mën a liggéeyee yow soo yoree sa réseau te par semaine kenn duggul nga toll benn grade ci réseau bi xoolaatal sa bopp soo tollee tamit benn grade chaque mois yow mënoo dugal benn nit wala ñaari nit sa réseau xoolaatal sa bopp parce que fi ngay liggéey xoolal effort yi nga fay def nga comparé ko fii effort yi nga fi war a def fii tuuti effort ngay def maanaam lan da ngay invité ay nit ñu suivre présentation yow waxoo yàqoo sa énergie invité rek nga leen di def waxoo leen super live waxoo leen plan bi waxoo leen dara diw kaay ma invité la ci benn affaire nga xool ci wàllum wér-gu-yaram la ñuy wax nit ki ñëw xool mu intéressé ko mu dugg mais ki présenté moo ko convaincre mais yow convaincre moo la ñu ne fii soxla woo ngay convaincre ay nit invité la ay nit su fekkee da nga jël pack bu super nga invité 4 personnes ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 9 000 ki stop jël pack bu star ñu fay la 18 000 ki stop jël pack bu Suprême Plus ñu fay la 105 000 ki stop jël pack bu super ñu fay la 210 000 kon imagine en 1 mois si benn weer nga dugal 10 super nga am 2 millions 100 loolu est-ce que sa propre liggéey may na la donc tey yow mi ñu invité tey opportunité lañ la woon boo xamante ne mën nga am xaalis chaque jour te doo def yenn effort yu métti juste ay technique lañ lay woon nga def ko di am xaalis chaque jour kon tey di nga def ba benn mois xaalis dootul nekk sa problème yow yaa ngi xool leneen léegi tey su fekkee super nga mën nga inscrire ay nit yow di nga def ay inscription sa téléphone portable ngay yor di inscrire man nekk naa ci oto dem di liggéey di def ay inscription di gañ a xaalis te ñamay inscrire samay fiyel lañ mais man li tax ma def inscription bi rek maa ngi gañ a xaalis mooy lan soo nekkee super yow inscription boo def dañ lay fay su fekkee starter la am nga 900 star am nga 1800 Suprême Plus am nga 7200 super am nga 18000 léegi nag troisième bonus bi mooy li ñuy wax prime de roulement roll up bonus ci anglais wala bonus de roulement wala bonus su bërëngu ci olof mooy lan lu bërëngu fekk si la nga gañe moo tax yow mi ñuy présenter opportunité bi bul xaar ba suba naan damay dugg wala ba ginnaaw suba duggal tey même soo amee 50 000 duggal bis boo amee 750 000 nga soog a dugg parce que bul xaar bon moment amul fenn affaire bi ci instant bi ngay décidé woo nga koy def parce que minimum tey soo nekkee entrepreneur doo ñàkkoo 50 000 francs CFA nga démarrer sa benn affaire bu la mën a jural ay millions su fekkee kon da ngay exemple bi kii ci kaw mooy Edwidge mu dugal Elise moom dafa jël viom en main toogul di xaar ba am 750 000 mais am na 50 000 def na adhésion am bi mu defee adhésion am Edwidge moo ko wan opportunité bi moom mu dem tamit nekk ci dëkk bi di invité ba am kenn ku tudd Fabrice ñëw jël pack bu super bi Fabrice jëlee pack bu super moom dañ koy fay 24 000 parce que li mu duggee dafa néew dencal ko 93 000 pour business am mën a màgg léegi nag tey li des si 210 000 muy 93 000 dañ koy bërëng Edwidge comme si tubaab dañ naan dañ koy rouler Edwidge ci olof dañ koy bërëng kon moo tax ma tuddee ko bonusu bërëngu léegi nag kon lii day bërëngu dem ci kii Edwidge si toog na am 93 000 parce que ça veut dire que fii nii mën nga dem ba benn instant yow da ngay toog affaire di ñëw di la fekk si chaque jour da ngay jékki-jékki gis xaalis bi di dugg rek
mais loolu il faut nga préparer terrain bi du yàcc ak yaafus ak xalaat bu négatif moo la koy may optimisme moo la koy may ak pare pour liggéey pare pour def sacrifice lii yaa ngi def sacrifice yu tar sa liggéey kon defal fii tuuti sacrifice di nga gis sa vie changer léegi nag su fekkee papi dugal Jennifer jël Pape bu Star ñu fay papi 18000 am maintenant Jennifer dugal mami ñu fay Jennifer 48000 dencal ko 93000 mais papi mi nga xam ne xamul mami xamaanum mami bërëng nañ ko 69000 maanaam am na bonus bu bërëngu bu 69000 donc kon super live mën nga toog ay bonus di bërëngu di la fekk si maanaam xaalis di bërëngu di la fekk loolu foo ko gis feneen sa propre liggéey amoo fa sa propre liggéey xaalis bu bërëngu sa patron moo naan ko ceq jël mais fii nii day xaalis bi day bërëngu di la fekk si kon yow suñu la présenté opportunité bul xaar suba wala ginnaaw suba dugal tey soo amee 50000 dugal soo yoree 30000 sax joxal ki la invité nga ne ko teel ma wuti weer 20000 teg ci parce que mën nga démarrer benn affaire ak 50000 kese mais nag da ngay pare pour liggéey parce que tamit ñëw ñu naan la super life neex na ñu ngi am ay millions mais dañoo liggéey kon nag il faut nga liggéey pour am lii moo tax nga gis fii nii kii moom dafa liggéey ba amaat super ñu fay ko 24000 dencal ko 93000 maintenant ñu bërëng kii ko dugal 24000 bërëng ki si topp 48000 bërëng ki topp 21000 kon yow mi ñu invité fii dafa am ay bonus bu bërëngu xoolal ñii dañoo toog kii moo dugg ñoom ñëpp gagné lii ba ñu ko njëkkee woon super live di marraine dama ne lii du dëgg waaye ba ma ko defee ca laa gis fii ku def gis ku deful doo gis dara nag lañ lay wax nga naan est-ce que dëgg la defal nga xool ndax dëgg la wala dëgg parce que li ñu naan léegi du kese naxute béy de du ñu toog fii di ratatat rek foog ne dara duggul daraa ngi dugg de donc tey super live 210000 séddale na ko ñii ñëpp te ñii yëguñu téeruñu kon yow mën nga toog xaalis bi di la fekk si looloo am super live yow mi ñuy dencal nag bëri ba si bonus su bërëngu yi yow miy def effort yow mi duggee 50000 système bi mën na dem ba jox la $1100 nga upgrade kon ça veut dire que nit ki duggee na 50000 mais dem na ba super live dencal ko 750000 mu upgrade nekk super comme ñëpp parce que business soit mu màgg soit mu dee te ñun fii super live moom business pareegul pour dee tant que kanam la yor soo ñëwee pour liggéey di nga am 4e bonus mooy prime des pairs pair mooy lan ñaari nit yu dugg sa réseau nga gagné xaalis mooy lan point yi ñu lay wax ci super live da lay jox xaalis yow su fekkee starter nga ñaari starter dugg sa tànk kii da lay indi 50 points à gauche kii indi la 50 points à gauche loolu lañ tuddee benn pairing ci anglais pairing boobu mooy benn pair ci français mooy benn seex ci wolof mooy loolu dañ koy weccee 4800 francs CFA su fekkee star nga ñaari 100 star dugg sa suuf tànk kii da lay indil 100 points kii indi la 100 points ñaari 100 points yooyu moom lañ tuddee benn pairing boobu noonu moom la ñuy weccee 9600 francs CFA maanaam kon ça veut dire que point yoo am super live mën nañ ko weccoo xaalis point yi nag yow mën nga am keneen dugalal la wala keneen bañ a dugalal maanaam ñëppay dugal ku dugal rek point fekk si la léegi nag tey su fekkee ne yow da nga investir 100 francs CFA par jour loolu la jural 808000 le mois su fekkee nag yow star nga mën nga am 28 paires par jour paires yi nag mooy yow li ngay dugal ñi nga dugal li ñuy dugal yow ki la dugal sax ñi muy dugal yow da ngay am ay points loolu mën la jural 112800 par jour kon yow mi investir 80000 mën nga am 112800 par jour loolu jural la 2 772 000 le mois te day gën a yokk di dem yow mi investir 380000 mën nga am sa 5 premiers paires dañ lay fay 48000 kon yow chaque jour mën nga am 48000 mën nga am 200000 par jour mën nga am 500000 par jour mën nga am 1 million par jour yow mi nekk super nga investir 750000 sa 10 premiers paires dañ la ci fay 96000 kon imaginez chaque jour ngay am 96000 en 10 jours am nga 960000
en 20 jours 960 000 en 1 mois presque am nga 3 millions parce que say perte dafa illimité am na ñuy am 1 million par jour 2 millions 3 millions 4 millions 5 millions mën nga am loolu par jour donc tey nit ki nga xam ne investir na aussi 80 000 investir invité ñaari nit ku nekk duggee 80 000 day am 18 000 à gauche 18 000 à droite loolu jural ko 9 600 loolu jural ko 45 600 si ñaari nit yooyu dugg presque xaalisam ñëwaat na nit ki nga xam ne tamit duggee na Suprême Plus dugal kenn à gauche am 105 000 keneen à droite am 105 000 kooku ñu wis ko 48 000 mu am 258 000 kon yow mi duggee 380 000 soo dugalee ñaari nit yu duggee 380 000 sa xaalis ñëwaat na am na beneen bonus bu gën a neex Super Life mooy bonus parachutage mooy yow le temps ngay dugal ay nit ki la dugal suy dugal ay nit da ngay gañ a xaalis exemple man maa nekk nit ci kaw maa dugal Awa dugal Dijje ma am ñeenti nit yu may dugal damay dugal ñaari nit si suufu Awa dugal ñaari nit si suufu Dijje pour équilibrer samay pied sama bopp laa ko defal man ma gagné 1 269 000 mais bi ma dugalalee Awa ñaar Awa gagné na 48 000 te dugalul kenn Dijje ba ma ko dugalee ñaari nit Dijje gagné na 96 000 te dugalul kenn kon Awa ak Dijje am nañ xaalis te parrainé wuñu kenn kon yow mi naan mënuguma parrainé le temps ngay parrainé ay nit ki la dugal suy parrainé ay nit da ngay gagné 5e bonus bi mooy prime de niveau par mois mooy lan salaire bi la Super Life di fay par mois excusez-moi mais salaire bi dafa am condition bi mooy lan yow saay boo dugalee ay nit Super Life su la fayee 80% sa bonus ngay jot 15% yi dala koy dencal sa compte épargne boo xamante ne chaque weer dala si jënd 5% yi nag moom la ñuy def pour retrait bancaire yi parce que entreprise bu sérieux nekk ci membre yi fa nekk di jënd ay produits loolu day gën a doxal système bi mais di nga gis yenn entreprise nag weer bi dee dina jot ay membre am du ñu am lu ñu jëndee produit moo tax Super Life di la dencal xaalis boo xamante ne tey dina ko débloqué fii ak ay fan yu néew su ko débloqué nag yow chaque mois dañu si jëndal ay produits automatiquement wala yow mën nga ko say weccoo su la neexee léegi nag tey beneen condition bi mooy il faut nga dugal 10 personnes comme ni ma ko waxee woon sànq ki nga xam ne pare na pour développer benn affaire am ki nga xam ne pare na pour entreprendre kooku mënul ñàkk xam ay nit parce que gis nga soo bëggee say affaire dox foo nga xam ay nit ñi ngay xam muy say relation loolooy sa réseau boobu nag mooy sa capital boobu nag moo lay indil richesse kon yow tey su fekkee yaa ngi développer benn business bu mu mënti doon waxuma sax Super Life bu mu mënti doon te amoo ay relation amoo ñoo xamante ne ñu ngi lay suivre yow sa business boobu du dem maanaam soo amul ay client amoo ay personnes yoo xamante ne wóolu nañ la pour investir ci li ngay def kon yow war nga xoolaat sa bopp moo tax business bi soo koy def faw nga defaru faw ngay lire ay livres yoo xamante ne comme comment se faire des amis la magie de voir grand pour xam ne sa xel yu bëri day ci jeeku faw nga mën a doon ku yaatu business bi soo koy def faw nga nekk koo xamante ne diisoo ku diis mënul def business bi faw nga nekk ku humble ku oyof koo xamante ne tey day nekk au service des gens maanaam tey di ngay dimbali ay nit parce que loo joxe moom ngay am kon donc tey yow su fekkee ne pare nga pour def activité te amoo 10 personnes yoo xamante ne parewuñu pour gunge la ci activité boobu wóolu la ci kon yow xoolaatal sa bopp defaraatal sa leadership moo tax tey condition bi pour nga am salaire bi aussi il faut nga am minimum 10 personnes am na ñoo xamante ne fii si réseau bi dugal nañ presque 100 personnes yow kon en 1 an mën nga dugal sax plus de 10 personnes imaginez chaque mois nga dugal 2 chaque mois nga dugal 2 en 10 mois tu as 20 personnes dans ton réseau à Super Life kon donc mënoo nekk ci benn activité te mënoo développer ay relation amoo ay nit yu la wóolu yow xoolal sa bopp kon donc activité bii ñuy def ñun ñooy suñu propre produit ni ko coach Kisaay di waxee kon yow yaay sa propre produit
bala ngay jaay produit STC30 parce que marque Superlife ngay représenté. Excusez-moi tout ici connexion bi ni muy def nii donc tey yow kon tu dois être prêt à être entrepreneur parce que ñun ñi nga xam ne képp ku juddu nga xam ka ak ñàkk xam tu es entrepreneur dañ ñoo bëgg a coincer ci benn système kon donc yow pour nga matal condition bi il faut nga am 10 personnes soo amee 10 personnes nag 10 personnes yi nga dimbali leen ñoom it ku nekk dugal 10 soo leen dimbalee ku nekk dugal 10 loo leen di gën di dimbali ñuy gagné yow ngay gagné yow di nga dem ba weeru dee su jotee Superlife dina la fay ba sa 5e génération salaire mensuel sa première génération mu fay la 17 500 sa 2e génération mu fay la 175 000 sa 3e génération mu fay la 1 500 000 sa 4e génération mu fay la 15 millions sa 5e génération mu fay la 125 millions loolu yëpp la Superlife di dajale fay la ko muy groupe génération 1 plus génération 2 plus génération 3 plus génération 4 plus génération 5 loolu Superlife fay la ko mu nekk tollu ci limu 141 692 500 commerce la moo tax millions yu bëri parce que commerce comme ni nga ko xamee commerce dafa barkeel kon donc tey yow mën nga changer ce style de vie su fekkee pare nga pour changer ce style de vie wu ñeneen su fekkee nag yow am nga ba doyal namatoo dara yow préparer kon nga dimbali ñeneen ñooñu am ba doyal parce que tey comme ni ñu koy waxee ci adage boobu l'homme est le remède de l'homme yow préparer nga changer dundu ñeneen préparer nga dimbali kenn koo xam ne dafa am ay problème santé ba mu am wér te Superlife indil na la plan boo xamante ne soo ko appliqué yow sa vie day changer rien que ngay dimbali ñeneen parce que di nga dem ba am fii benn lu ñu tuddee profil de carrière di nga dem gagner 3 millions ñu nommé la leader 6 millions ñu nommé la saphir leader ngay monter ay grade am nga nit dafa bëgg grade 15 millions nga tuddee la ruby leader 30 millions nga nekk emerald leader 60 millions ñu nommé la crown diamond maanaam tey 60 millions yi dugg na sa poche ba pare ñu nommé la crown diamond ba pare nga nekk actionnaire société wu Superlife chaque 3 mois dañ lay fay sa chiffre d'affaires maanaam sa réseau mën na liggéey 100 millions ñu fay la chiffre d'affaires foofu noonu nga am sa benn 5 millions 10 millions yu bokkul yow ñi ngay dugal chaque 1 an mën nga am si chiffre d'affaires mondial bi mooy lan Superlife mën na générer 100 millions ñu jox la ci 5% muy 1 million de dollars nga traduire ko indi kii fii Sénégal su fekkee Sénégal nga nekk nga am 600 millions de francs CFA su fekkee Guinée nga nekk nag kenn waxatu ko parce que ñun ay dollars la ñuy fay léegi nag yow noonu ngay monter en grade double crown diamond nga am 90 millions triple crown nga am 150 millions crown ambassadeur 1 nga am 300 millions crown ambassadeur 2 nga am 450 millions super crown ambassadeur 1 nga am 600 millions am 1 million de dollars nekk millionnaire en dollars parce que tey yow mi nga xam ne tey dugg nga Superlife pare woo pour nekk millionnaire en CFA wala franc guinéen yow da nga pare pour nekk millionnaire en dollars foofu ngay ñamee dëgg nekk taaru richesse parce que 1 million de dollars égale 600 millions fii ci Superlife parce que 1 dollar Superlife moom égale 600 francs CFA kon donc 1 million de dollars tu as 600 millions de francs CFA donc imaginez nga am 600 millions yow sa vie nu muy mel est-ce que say doom dinañ dem ci école yu weya est-ce que sa yaay sa jabar ñeneen ak ñeneen dinañ dem ci ay hôpital weya dans les bons cliniques nga leen di yóbbu ak école yu gën a baax ñu am style de vie bu gën a baax yow stade boobu soo fa tollee yow déjà tu es épanoui sa entourage dañuy épanouir donc est-ce que pare nga pour relever défi boobu engagé wu Superlife pare pour ñafe 5 ans d'affilée muy neex muy metti nga ñafe ko ba atteindre liberté financière boobu noonu mën nga ko atteindre fii Superlife parce que nag ñu bëri tey bu ñu naxante ñu bëri tey dañuy défendre seen affaire ibi seen benn cosmétique wala seen benn multiservice wala dem marché wut fa seen benn place commencé seen benn affaire ñooñu duñu xaar naan fii ak 6 mois 9 mois ma récupérer waat samay fonds yow di nga pare pour toog fa ñafe liggéey ay at pour récupérer say fonds alors pourquoi yow nga bëgg a dugg Superlife tey suba nga récupérer say fonds il faut nga pare pour ñafe liggéey soo ko defee fii ak diir bu gàtt
au lieu que ngay nekk 40 ans en prison maanaam ci liggéeyu salarié fii 5 ans de travail forcé à Superlife nga ñafe liggéey ko teg sa réseau teg sa système di nga atteindre liberté financière boobu. Y a une dame extraordinaire du nom de Madame Lay, la grande marraine Aminata Sy. Moom en 3 ans avec Superlife àgg na ci baaru 60 millions. Donc kooku par mois 2 millions 3 millions 4 millions kooku lay wax këram soxlawul muy xëy di yeewu 8 heures di daw di njëkkante oto wala di am stress su leneen déedéet. Donc tey yow mi ñuy expliquer opportunité bi ñun dañ ko dund gis ñu ko dund lu réel la yow nag soo paree dëgg pour liggéey di nga si gis sa bopp. Super Crown ambassadeur 2 nga am 900 millions founder ambassadeur nga am 1 milliard 200 nekk milliardaire. Donc c'est bien possible. Opportunité bi ñu lay wax nii li ma fi lim yëpp am na lu ma bàyyi lépp a nekk soo paree pour ñafe ko carrément di nga ko am. Man gis naa benn compte boo xamante ne kooku si ñetti at gagné na 83 millions. Yow lan nga gagné si sa 5 ans yi ngay liggéey est-ce que gagné nga 83 millions. xobet extraordinaire. tey mënu ma rek quoi ñëwee nii ma kii mais c'est extraordinaire. Donc tey yow mi nga xam ne maa ngi lay présenter opportunité bi y a pas meilleure opportunité que Superlife. lu nduroog Superlife déedéet xanaa kañ dafa am ñeneen ak Superlife. Superlife lu leer lañ la fiy tegal te soo ñëwee soo liggéeyee di nga fayeeku sëgam am na ñuy nelaw di fayeeku fii soo liggéeyee di nga fayeeku doublement te di nga xeeb la ngay am par mois ci sa entreprise. soo fi commencé liggéey sérieusement benn 1 an 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans dootoo liggéeyal kenn sa entreprise Superlife rek ngay doxal di investir say investissement parce que la meilleure manière mooy nga nekk businessman dajale xaalis bu bëri investir ci immobilier ak leneen am nga opportunité pour def loolu. Man c'est grâce à Superlife ma njëkk a laal sama chèque 5 millions. mëkk naa entreprise marketing de réseau yu bëri am na foo xamante ne sama gros liñ ma mës a fay foofu noonu te def naa fa 5 ans 180 000 la. am na foo xamante ne 100 000 laa fa. Superlife rien que 3 mois d'activité sérieux la pour xool ndax réellement système bi moom ni ko madame li waxee dina am 3 mois ma am chèque 5 millions. man mi nga xam ne dama daan tawal moto 2015 ba 2020 démb rek laa koy waxtaan benn Jakarta naan ko 2004 ba 2016 Jakarta laa daan dawal Jakarta rek nekk si dëkk bi fërëx ndimbal jaboot soo defee essence 2500 mu fees. ma dem ba 2016 2017 ma jënd scooter X9 après dem di noonu ba jënd Kimco mooy bi ma yor nii di si kurung si dëkk ji rek musuma xalaat ne tey dinaa mën a am xaalis xabbet jënd oto mais c'est grâce à Superlife ma njëkk a laal sama chèque 5 millions boo xamante ne moom laa njëkk a laal sama dund nag chèque bu ñu bind 5 millions Abdoulaye Ndiaye extraordinaire non je me fête loolu ma jël 5 millions jënd ci sama Ford Focus bu weex tàll forum muy testal jënd si terrain si Sébikotane macha allah man xam ne dajale naa presque 3 ans benn 500 000 pour mën a jënd terrain fële ci Mbour. mais Superlife imaginer sa investissement boo def nga ñafe liggéey nag guddeeg bëccëg 3 mois nga am sa 5 millions romb 6 fi mu toll nii di dem. Donc opportunité bu réel la ñun ñuy jël suñu temps toog fii di présenter dañoo mos affaire bi ñam ko ñamati moo tax fi mu toll nii waxtuñu ay millionnaire en CFA parce que si diir gu gàtt ñu bëri am nañ million fii Superlife. fi mu toll nii presque Superlife rien que Sénégal fay na lu ëpp 200 millions 300 millions. parce que chiffre yi ba ma koy xool boobu bi ñu door a commencé si 3 mois yooyu la Superlife fay 100 millions si diir gu gàtt 50 millions 100 millions léegi fi mu toll nii am na ñu bëri ñu fi am ay millions. kon donc yow opportunité bii ma lay wax parce que nag
soo amee xaalis da ngay wér de maa ngi nii si bi si ngoon ak léegi moom yaram bi dafa xawoon jagadi waaye ba may wax maa ngi nii di ñaq ba wér parce que sooy wax ci wàllum koom surtout koom boo xamante ne am na loo si mos te ki la ne ki la jox ndekki su la diggee añ ak reer nga gëm ko te Super Live jox nañu ndekki bi jël nañ ko añ ak reer bi ñu ngi koy cons ndànk muy ñëw kon donc ça veut dire que li ma lay expliquer nii lu réel la loo xamante ne tey di membre boo jël Super Live boo xamante ne sérieux na ci li muy def maanaam liggéey na sérieusement ci li muy def mën na toog di la nettali histoire am nice parce que amul opportunité bu mel ni Super Live boo xamante ne yow da ngay toog sa kër soxloo ngay wax di invité ay nit ñuy suivre Zoom yow ngay gagné des millions par semaine par mois dinañ dem ba gars yi di gagné des milliards par an donc loolu Super Live rek la am l'opportunité est très simple liggéey bi lu simple la c'est pas facile nag ndax dara facile ci àdduna mais c'est très simple à faire juste dañ naan la defal lii nga def ko li la système bi di ñaan mooy bul gis nga fii ku tayal du fi réussir koo xamante ne dafa négatif lu ñaaw rek lay xalaat Major li muy wax nii yow mun a de est-ce que dëgg la nan la nit mën a toogee këram di gagner ay millions def ko sawaay moo tax ku négatif mënu fi liggéey fii ku diis mënul def opportunité bi ñett yooyu nit su ko teggee ci moom def opportunité ba koy def parce que tey da ngay gis borom kër bu am fulla ci biir këram di jaay fële fëgg a jaay tëgg ay sabaram fecc ba ngoon gañe fa xaalisam bu bari dem toog këram gàddu fullaam te yàqul fullaam dara kon nag yow soo paree pour fecc jaay sa fëgg a jaay nooy feccee pour jaay say produit Super Live donc fii laaj ñu ko diis il faut nga sawar am esprit bu positif xam ne tey sa rêve yi tëju woon yépp yi nga yaakaaroon ne mënul nekk yépp tey ak Super Live mën na nekk et c'est réel opportunité bu palpable la man damay am mbégte di ko wax di def présentation di ko wax chaque jour opportunité bu palpable la kenn ku nekk xaj na ci comme ni ko docteur Fall di waxee Super Live géej la yow su fekkee kudduluus nga bëgg nga yor sa kudduluus di tànk su fekkee ne tey moto citerne nga yor nga jël sa moto citerne root ba fees dem sottiwaat sa kër ñëwaat rootaat su fekkee nag yow yokk nga sa intelligence nga def fa sa benn moto pompe diriger ko ba sa kër mu lay rootal every day te mën na nekk loolu yëpp ay misaal la yoo xamante ne mën nga teg ci sa système à partir de 4 personnes yooyu noonu dem ba jural la 1000 personnes yow nga toog ba dootoo soxla dugal ay nit mais chaque jour ay nit di dugg sa réseau di nga dem ba chaque seconde ay nit di dugg sa réseau noonu ngay amee des milliards loolu la réseau di fonctionner léegi nag loolu nag il faut nga construire base bi mooy minimum amal 4 wala 10 personnes yoo xamante ne pare nañ dëgg-dëgg pour liggéey pas ñu tayal wala ñoo xam dañoo ñëw foog ne ñun loterie la ñuy def dégg nañ Major 3 mois am na 5 millions ñu ne loterie bi neex na dugal seen xaalis di xaar ñoom 3 mois am 5 millions doo am dara da ngay dugal say xaalis nga def ni Major di wax di liggéey wala nga def ni docteur Fall wala nga def ni Marème foo toll di live yi super Marème day yóbbu malade sax ba hôpital wala mu dem xew lu mu mënti doon di prospecter parce que virus la bu nekk sa biir yaram donc kon yow pareel pour dugal virus boobu mais pas mu metti mais def ko ak mbégte def ko ak bànne gis nga lépp looy def avec amour doo sentir diisaay doo sentir méttaay loolu la opportunité bi soxla maa leen di jaajëfal bu baax di jox kàddu bi docteur Fall tey nag moom damaa xaw a njóobeen yi ma xaw a tayaloo tuuti mais j'espère que li ma la fi jox dégg nga ko bu baax a baax maa ngi lay sant bu baax parce que tamit wax ñu lay déglu sant la di sant aussi ki nga xam ne moo ma dugal ci opportunité bi muy la grande dame madame Lay Mat yàlla na ko yàlla may wér yàlla na ko yàlla defal tawféex yàlla may ko xaalis bu bari mu mën si dimbali njabootam yépp moom njabootam dafa yaatu yàlla na ko yàlla may wér may ko gudd fan parce que nag tey ki nga xam ne jàpp na la ba dugal la ci benn opportunité ba yow nga mën ci am million boo xamante ne yaakaara woon ko am kooku foo toll war nga ko ñaanal yow tamit mi ñu invité ki la invité ci lii ba nga dégg information bi xam ne mosoo ko dégg fenn kooku ñaanal ko sant ko gërëm ko te nga pare dugg tey wala suba voilà maa ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaanal aussi docteur Fall yàlla na ko yàlla may wér may ko gudd fan yokk taxawaayam ci Super Live may ko xaalis bu bari nag moo xam lu mu ci bëgg a def mu def ko ci leen jaajëfal kon docteur maa ngi lay jox kàddu bi